dama ne maay toog fii dénoncé sàcc yi maa toog dëmb ma ne Macky Sall sàcc la gorom bi di sàcc di Mansour Faye Marème Faye Sall sàcc la yéen a ngi dégg li ma leen di wax après ministre bojo bojo yeeg député yi ñooñu sax duma leen tudd ñooñu seen ay planton lañ mais les vrais sàcc mooy ñi bokk ak Marème Faye Sall ndey ak baay ak doomi baayam yi Macky Sall moom mii doomu ñi mu bokkal ndey ak baay ak doomi baayam yi ñoom ñooy sàcc Sénégal yéen a ngi dégg li ma leen di wax Youssou Ndour maa ne que Youssou Ndour sàcc la mag bu ñàkk a fayda la man ngeen di menacé ak ngeen nag terminus man miy jekk man kat dama menacé kanam ji di nga ko xool nga koy naan nga koy menacé tey la waalo gën a aay xanaa wax day jeex dama ne ay sàcc ngeen Macky Sall sàcc nga biiru riba nga yor sa taati rëy yooyu mel ni jeeg taati riba nga yor Marème Faye Sall dama ne jeegu sàcckat nga première dame sàcckat nga te yor biiru riba doo jeegu dara maa ko wax Youssou Ndour dama ne yow mag bu ñàkk fayda nga yaay musicien bu gën a doomeraam ci musicien yi ma xam man bi ma juddoo ba léegi xanaa wax day fee kaay leen jël si ba est-ce que yéen boo leen tëddee di ngeen nelaw maa ngi soog a xam Marème Faye Sall maa ngi soog a xam lan moo tax sa frère bi Mansour Faye fi mu taxaw noonu mu doon ñàkk tooy xeeb est-ce que sawul ci kawam Mansour Faye fi mu taxaw noonu est-ce que sawloo Mansour Faye est-ce que sawloo parce que am na yenn tiitaange yi di nga saw sax saw bi di wàcc fekk doo ko yëg da ngay foog ne ñàkk la fekk ne yow yaa ngi saw yëgoo ko Mansour Faye alalu mbooloo la kenn du ko lekkee noonu nga taxaw nga wax dara du la ci fekk néeg bi bu ñu ko climatisé woon sax ñu wàccee température bi ba 0 degré yow da ngay ñàkk déggoo wax ci de gisoo sa goro bi Macky Sall da nga ko gis fu muy waxee te ñàkkul tooy xeb gars yi bàyyi leen woote da ngeen yabaate amu leen yërmande amu leen xol bari am ay xolu yërmande may wax seen kaña yi di dugg sama page di jël numéro téléphone di naan xaaral ñi woo ko ñi intimider ko ñi def ko nele ñi def ko nele boo nekkoon Paris di nu wut yi à Paris man tamit pas à Paris fii laa dëkk alan ji laa dëkk celui qui veut me trouver n'a qu'à venir en Hollande il va me trouver prenez le numéro de téléphone là essayez de me localiser vous avez le pouvoir de me trouver Macky Sall est son ministre des Affaires étrangères s'il veut me trouver il peut me localiser s'il veut parce que ça où je suis ils n'ont qu'à aller se renseigner au niveau de l'état civil à Bignona ils vont savoir où je réside en Europe ma toog dama xool ndax ñoom seen pouvoir ñoom dynastie Faye Sall ndax munal nañ ma yotaa man déplacé la ma sax sama fauteuil bii ma toog di ma yóbbu ba sama buntu kër ji famille riba maa ko wax ay riba ngeen lekkat riba ngeen ay lekkat riba ngeen doo leen nitu dara tekkiw leen dara seen barki dëmb ak seen dëmb moo tax tey ñi teg leen ci kaw sénégalais yi ngeen tiit Macky Sall an sa rakk bi Aliou Mongol Sall dinosaure boobu anamu ana suñu 6 000 milliards yi ana suñu contrat yi mu signé ak waa Petro-Tim